waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. jërë ngeen jëf ñu ànd xëy yéen kaay ñu xëyandoo yéen kaay gi du l'Observateur xëy yóbbu ñu Ndar mu ñu xamal naan ñu sélection locale yi ndar naa tàng jër Cheikh Bamba Dièye candidat la Mansour Faye candidat la Aliou Badara Cissé candidat la Maître Abi Talib Gueye candidat la Awa Ndiaye candidat la l'Observateur na ñuy ñëpp kenn ku nekk jóg na fëgg dënam yëkkati loxoom na dafa bëgg a jiite mairie bu Ndar journal bi di Le Quotidien mu ñu xamal naan ñu loolee du yomb yéen kaay gi njiitu réew mi di Macky Sall mu fay xam ne jamono ji bëggatu da dégg kenn di ko tuddal lu jëm ci mbirum Fesman bi ne du jël si ñili Wade di ko yóbbu sa kaso ba di gënal sonal Abdoulaye Wade Le Quotidien yéen kaay ne lu jëm ci wàllum Fesman bi ba ñu commencé juróomi milliards la ñu doon wax te ba ñu demee ba sa ca pandaw ko juróom-ñetti fukk ci ay milliards dugg na sa njiitu réew mi di Macky Sall na mbirum Fesman bu ma ko kenn tuddalati du ma jël Karim Wade mu nekk sa kaso ba si ñili Wade ma koy dugalaat sa kaso ba di gën a sonal Abdoulaye Wade Le Quotidien ne njiitu réew mi di Macky Sall seetal la si ñili Wade wala da koo jéggal yéen kaay gi du l'Observateur mu ñu xamal nañu Omar Sarr ni ki démb ma nga woon sa gendarmerie bu Colobane doon jàkkaarloog enquête kat yi juróomi minute la fa Omar Sarr def Tribune yéen kaay na Omar Sarr ma nga jëm sa yoonu Rebeuss lu jëm ci wàllum produit phytosanitaire yi la ñu ko doon laaj la yéen kaay mu ñu xamal nañu ni ki démb groupe d'intervention de la gendarmerie nationale waa GIGN ñoom la ñu yónni woon sa CBAO ngir ñu jël coffre-fort Aïda Ndiongue ya Le Populaire ne Aïda Ndiongue dañu ko futti ba mu set wecce deseetul dërëm Direct Info mu ñu xamal nañu njiitu réew mi di Macky Sall si ay xiini miina si yu metti ci la Macky Sall nekk juróomi at lay toog ci bopp réewum Sénégal wala juróom-ñaari at daw coow mu fay xam ne Sénégalais jamono ji li nga xamante ni mënuñu ko jéggal kenn mooy maa waxoon waxeet laas yéene kaay mu ñu xamal nañu Moustapha Niasse nekk dafa feebaroon waxtaan na ci ak njiitu réew mi di Macky Sall Le Populaire mu ñu xamal nañu kii feebar dëggantaan mooy Cheikh Béthio Thioune jamono ji ma nga sa bitim réew defal nañ ko benn opération si bët yi Tribune yéene kaay mu ñu xamal nañu Aliou Dia wax na ci gàmmu mbëlëxi gi nga xam ne ab xeexoo ko defante kay saagante moo ko yàq Aliou Dia la mu xamle mooy nit ñoo xamante ni tekkiwuñu dara ñoo bëgg a ñëw teg loxo si mbëlëxi yéene kaay gi moom Aliou Dia di fa xamle ne Mor Mati Sarr Idi Thiam ak Maram Sall ñooñee ñoo ñëw di jéem a yàq mbëlëxi te kenn santu leen ko kudu Daouda Dia moom Aliou Dia la mu xamle mooy ñooñee si gàmm gi dañoo recruter woon ay mbër lu toll si juróom-ñeenti mbër kenn ku nekk ñu fay ko 50 000 ak transport am l'Observateur na conseil supérieur islamique daan na jàkkaarloog taskatu xibaar yi ñoom Mourchi Ahmed Iyane Thiam la ñu xam ne muy njiitu réew mi di Macky Sall keroog bi fi Obama ñëwee la Macky Sall wax ci lu jëm ci wàllum góor jigéen gi bu fa waxoon leneen lu dul loolu benn minute duñu ko may Macky Sall sa palais ba Tribune yéen a kaay ne Modou Lo moo ay si ponkal yi yéen a kaay gi mu ñu xamal naa ñu doyati na waar giraawali dëggantaan Alaaji Rafet mi nga xam ne moo nekk si théâtre boobu dina ma neex Alaaji Rafet jabar ja France la nekk daf ko woo téléphone na ko théâtre boobee nga nekk bëggatuma nga say génn Alaaji Rafet continuer de sa génn jabar ja woo ko téléphone na ko sama diggante ak yow na fi yam na jeex Alaaji Rafet na ko yaa ko très neex kon diggante ba jeex na la ko yàq mooy théâtre dina ma neex ndax loolee jar na yàqu sëy waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokko leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg ci yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom ci produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko ci anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse